Salam alaikum bokki baye xel bol media tv am ci len mbekté contentement bu yatou del ci warti bi les plateaux bu yanji comme ñu koy faral di baké modi acti people ñu daanu jukki len ci politique waye tam daanu jukki len ci walu people té nak ma ñam ci and ak sama rak ju bax ji modi sister asta madame jaay ma ngi la di ay la ci boy jaay ñi ngi lay fay di amane mbekté bu baaxa baax ak contentement té wat ci sen biir émission actualité people té nak dinañ ko ñëw ak li gëna fëc ci actualité people ci sen bi ñu yéne mangok kon nañu ko jappé nonu mudi adi mudi active people dañu baye li ci suuf dara juk ci kaw bu ko defé ñu dër ci wat ci bile plateau mangok soxna ousou ndjay wala kon sister asta madame jagn comme ñu ko bëgg ñu koy baké xam nga temps yi mom dafa nekk ci sey bi metti yalla ko yalla fa jamm ñu daal dikay door rek walu politique waye tam dañ ko doore ci marché occas xam nga ñun ay bawol bawol lan mo taxé tam yi nga xam né day génné bawol dañuy faral di soxal doore ko marché occas ak la fa xew modi marchand ambila yi nga xam ñom ñofa nek ñom seen bop da non amal ap doxum ñoxtu ca fofu ndax gis nañu dal marché occas bi ay jafé jafé dong ci la lu nek bu fekké ni da nga nek ko xamni yaangi yëngu ci walu ambila buñ la jappé bu yobul ci poste ba da ngay fay ca fay gogou duñ la bindel benn keuyit bu manar gal na yow fay nga bu nopi xaliss bobu ñuy fay ana fan lañ koy duggal ci réew mi ci dëkk bi lolu ñom amila ya nek ci occas bëgg nañ ku leen ci jappalé ñu ci raan benn extrait bo xamni mor djey demon nafa and ak cheikh noble fofu ci marché occas ñu ci raan ni dëtt ci plateau avant tout dañuy lancer appel bëpp kilifa diiné bu nek ci dëkk bi soit que ngay kilifa ada ci serigne bass abdou khadir lañuy tambalé ba ci sous-préfet gouverneur abdoulat ka bay wuñu kenn ñun ay père de famille lañ dañuy ay responsabilité mo nek suñu ginaaw ñi ngay gis ni ñepp mbolo mu bari lañ takku nañu li ñepp ma sha Allah te depuis ñu yëkëti ñu ba légui gisunu ñu def ben réaction duñ ñu bindal kayit dañ koy négocier sa pas saka moy lolu ñun comme niñ la ko waxe sang dañuy jogo ko daanu ay père de famille lañ dafa am lu nek suñu ginaaw te chaque jour mënu ñu dëkk ci lolu dañuy lancer appel bëpp kilifa diiné bu nek ci dëkk bi soit que ngay kilifa ada ñi ngi lay lancer appel di la talal loxo bo ci mané japp nga japp ci bo ci mënta japp tamit na la wor né ay citoyens sénégalais ay senu sénégalais yi li rek motax boy di sacrifier sen bop di dem libi di dem ci dédé rek yenen ak yenen mango kon soxna ousou ndjay gis nga vidéo bi mu di marsa ambila yi nek ko ci marsa ka di sakku ndimbal ci ñi nga xam ñoy kilifa ci rew wa marché occas ambulant yoy nga xamné ndiki ay bës doon nañ dox ñaxtu manam top la giñ leen topalé taliba nekul lo xamné lolu sax amulen nakari way la leen metti moy japp giñ leen di japp di leen yobbu fa nga xamné mo ci poste ba te buñ démé dañ daan leen di faylo te liñ leen di faylo ñom dañuy laccé fan lay dugg ci réew mi wala sax fan lañ koy daal di def ba tax na kenn ki nga xamone sax mom lañ dékkon suñu micro mo ngay dox ñaxtu way timi di ñaan ki di porte parole seigne bass abdou khadim mbacke mu dal ci dal di wax japp ci dal sonna ku lu japp lañu jël wa commerçant yi nek ci marché acci nañ leen baye nañu dal di diggé taxaw né ah loolu fi am leen baye japp leen xam nga marché am la dafa metti nek ci marché bi hein gu nek ci yenn yenn ci naaj bi xam nga voilà nañ leen japp dal ku lu japp dal ñu jël kon ñu leen japp leen bu ko defé dañuy woy ci serigne assane mbacke mom itam comme comme ngi dekk touba waye tam gis nañ fa li mu gennon don traiteur Macky Sall ni tapel la ndax gis nañ dal am nay jamono yo xamni ba Ablaye Wade jël don décision ngir bëgg tej Macky Sall serigne assane mbacke néna jamono joju Macky Sall dafa ñewoon ci plaaj baara mu ni sax li moko fekke don sakku ci serigne bi mu waxtaan ak Ablaye Wade ndax kat buñ waxtaan ak mom dañ ko tej mu ni Macky Sall dal nit la ko xamni dafa musa tapel ñu sétane extrême dal diiswa waye tapel la bo xamne tay ji manam damay fateliku ben ané moy bi mu amé ak Ablaye Wade ay jafé jafé sama kanam billahi wallahi ta'ala bi Macky Sall ñëwé ci Alhadji Bara néko dama bëgg nga dal ndax Ablaye Wade talibé la té luma ko wax dina ko def bi Ablaye Wade bi Alhadji Bara woyé señu Alhadji Bara nako bayil magé mu nako tegna lepp ci suuf Macky Sall ci bopum gëmuko dafa yëkkat joy nako xamna ko damay tejj dama dëgër bop damay tejj daari joy Alhadji Bara diko tap tapal nako Macky bayil joy loolu comme tay ci ñun kon nak tay bu mu fonto ñew bëgg jël réew mi bëgg jël justice bi bu ko def armo diko xexé li nga wax nak moy li mu def dinañ ko fay te bis dina ñew mu wacc te bu wacce dinañ ko top fa même ci assan mbacke gisam ci walu politique kenn ku nek ngay gisé dañ war politique kenn ku nek ngay gisé
kon non la gisé bu ko defé ñu wax ci ki nga xamné moy porte-parole Khalifa général des Mourides di Cheikh Bass Abdoul Khader Mbacké ganna mom gis ngeen ko nonu mom ci bopam mo don sa moy sakku di ñaan ci libération bu Assane Diouf Assane Diouf nak bu fatalé ko moy ki nga xamné mo nekkon ci bitim rew di New York doon yëkëti ay cadeau ñagas diko daglél ñi nga xamné ñoy état bu Sénégal waye tam dem bay laal yeen ci kilifa diiné ak imam yi tax kon mom dal mi ngi sakku li rek ñu ko jëlé ci asiru.net mom asiru sax mi ngi jël ci waat ci information bobu ak yeen info yi nga xamné ñu koy gënë ci asiru mu ni amna ño xamné dañu bëgg gakkal deru asiru waye dal amul lenn lo xamni ñu koy wax ci asiru lo xamni lu wër la luñu mëna tek baram ci la Seigne Bass Abdoul Khader Mbacké xalaale pour tax lo wax ni mi ngi sakku ci ñi nga xamni ño ngank mbirum Assane Diouf ñu la koy bayyi mu delu waat ci ak njabotam bu ñu sukkuniko ci asiru ginaaw wa porte parole daal yëkëti ay cadeau bop ci nga xamni modi asiru.net di sakku libération ki di Assane Diouf mom mi nga xamne mo fi nekkone daan wax ay cadeau yu ñagass waye dafa melni bobu libération muy sakku fi ñu ci rewu di Macky Sall diglu ko ben yoon xam nga nak ñaari Macky mom bu re gi nga xam ñoo yëngu ci walu politique dinañ faral di gis ni manam bu yenn yi amé day bay ak yoon mu dafa di bari lo la ngi gis muy Macky Sall muy affaire Kari Wade affaire Khalifa Sall da naka bu ñu wax muy politique mom sax dañ ci ñew yeneena yari dal dañ nañ bay yoon dafa waye tank porte parole mom bu ñaané wa bu ñaané ñu may ko rek bu ñaané nan ko mën comme ko suñu moy suñu jor yi bu ko defé ñu wëy daal di waxe tam ci mbirum Khalifa Sall xam nga fane ñu genn barki dem xamna feriwu ko ci lan ko don atté waat fofu ci binaaru Dakarou waye gis na ni projet bi dañ ko renvoyer ba 300 villes ngir ñu mën ko atté mbir mi nak bari won ay lool comme atté Kari Wade nam dañ won nga xamni bari na Kari Miss yu faté won bi nak bari won ay khalifis comme ni ko waxe ño xam té won nan fa ci burum Khalifa Sall ci atté won ko do atté tribunal gis nga image nonu modi mbolo mu takku mu fa nekkon Serigne Assane Mbacké ma nga fa won ñen ñi rek japp ni Khalifa Sall mbirum politique moko tey ci conseil balay voilà bu ko defé dañi jall ci Serigne wala kon Maymouna Bousso bu ko defé ñu jall ci Maymouna Bousso mom mi nga xamni ci Almadi mom amna fa kër go xamni kër go gis ngeen kër gi nonu mu di kër go xamni ma sha Allah go xamni dañ ko fa daane la tax ñu daanal ko ñeneen mbirum titre foncier mom la amut mo tax ñu daanal ko waye mom yëkkat na ay cadeau ci benn vidéo bo xamni ma ngi ci am luñu ci léra ñu ci ran ko jël ci waat. J'ai un problème qui me pose à l'inspecteur général d'État Mamadou Moussa Fatal et à mon voisin d'en face Oumar Samb. Un problème qui dure depuis maintenant 2009. Et ce matin, avec toute la surprise que vous avez vue, le nombre de gendarmes qui est là, on a eu les gendarmes qui sont venus. Pas les gendarmes, je vais me rectifier, m'éclairer. C'est plutôt la DESCOS, donc les gendarmeries de la DESCOS qui est venue assister des huissiers pour procéder à notre expulsion. Et votre maison a été construite depuis quelle année? J'ai construit ma maison depuis 2002. Je l'ai achetée en 2001. Et mon voisin qui habite la maison en face de moi habite le quartier depuis 1993. Il a soi-disant attendu 2011 pour avoir des papiers, faire les papiers de ma maison. Moi, quand j'ai acheté mon terrain, je vivais à l'étranger. J'ai fait toutes les procédures qu'il fallait. Je suis partie voir le député Amad Cissé, qui était mon oncle, qui m'a amené voir le directeur du cadastre et Boundiaï. J'ai fait toutes les formalités pour me mettre en règle et jusqu'au jour où on m'a dit que ma maison était en litige, il y avait d'autres personnes qui s'étaient déjà immatriculées là-dessus. Pour l'instant, déjà, je suis sous le choc. Je ne sais pas quoi faire. Je vais déjà voir comment je vais loger ma famille parce que j'ai mes enfants qui sont à l'école. J'ai ma mère qui doit rentrer de Saint-Louis aujourd'hui. Puis bon, déjà voir comment faire pour la famille, où se mettre en attendant de voir. J'ai toutes mes affaires dans la rue, les murs sont cassés. Vous vous doutez bien qu'une maison de 1400 m² construite sur une maison de plus de 800 m² de bâti, meublée, on ne peut pas savoir où on va et où on met ses affaires. Quoi que moi, Maymouna Bousso, moi, je suis président de Khalas, le mouvement de Khalas, je suis président de Khalas, Maymouna Bousso batay ya ci mom moy nek mouvement khalas waye terewul la muy yekuti ay cadeau leral la ne titre foncier bo non ma tax ñu daanel kërëm gogu sax warna diré li nga xamné modi 10 ans waye ak lu ci mënti xew rek ñu diko metti lu naxté ku ne xamné né kër tabax ko ba mu ag ñu daanel ko te teguñu ko fenn metti na mais terewul Alaji Bo Ndiaye rew terangal wa ñax def dara war Sénégal dem mom da lepp ñu ko tak yoon bu ko defé bu bakki bi djibé ñu ñëw ci walu people li walu ko lenn ci walu politique lool ay ci mo
jërëjëf El Hadji Bo Ndiaye ci leral yoy add ci walu politique dañuy daal di ñëw ci actualité people nañ ko door ak Dakar Buzz Serigne Amsa Mbacke doomi ci biiru Ibnu Daru Mohti mom nak Dakar Buzz xey da def ses pendus manam ginaaw bobu nga xamé né tak na ki di Ndey Yassine Mbaye ñom nak seen mariage bobu ñong ko doon fété feul ci parcel Aseni waye ay mbokk Ndey Yassine Mbaye gis nañ ko fa ak seeni xarit mangok kilifa diine la han go xamni wa lolou mom yalla ci yalla tax jam rek am yow mi ko lay dalay ñaanal yalla musa jaay li nekk ci jam dulen salaam amin li nekk ci jam senegal nekk wa yalla wax na ko lañ nekk ci jam dulen ñaan ñu nekk ci jam rek jeureu yalla ñu ñaan batay pap diouf mom mi nga xamne mi ngi wacce fele ci bercy 2018 la waye nak kaddu yi nga xamne walu sekk bi ko ci defa manam dox gi nga xamne mo ngi ci dox di wo ñepp fele ci bercy ngul ñu genn dem soutenir ki di pap diouf et la génération consciente momi nak mi ngi genn di wax ni rafetlu na lolou nga xamne mom la wal sek def ki di rakam di geste bu nice El Hadji Bo Ndiaye ba xam nga Sénégal mom ñaara dañuy xol ñaar ñoo xam ni ngi faral di and ñuy am lo xam dañ ko def ci biir comme yow mi mak yow wala keneen ak keneen manam ñoo xam ni ay concurrent ci mbir mi manam Sénégal di len bolé mi ngi melni comme brek di mu ñëw mi ngi melni sanex ak ngañ ni ñu wax Sénégal yu bay am ñu jappal ci ndigati nek dara amu ci woon manam Sénégal moy defal woon dama yakana ñom ñaar ci jamm lañu wa ci jamm lañu nek na loolu ko Pape Diouf daal di teje ni na li walu def moy waral ne Sénégal ben bop la keen mënu ko wax ñaar te rew mi rew teranga la ñin ñepp ño bok nday bok baay kon nañ koy rafetal comme ñu koy waxe souvent nak aduna amu solo rafet ta sante ndjay acha dañu koy door ba tay ci Sénégal patin dal di xey addu mom timit di wax ni manam li nga Sénégal di tuma la muy théâtre bi nga xamné da ko jël ci walum jëmele ko ci walum menteur manam ay fenn mune mom kat lolé noné def ko waye da ko dafa dégg Sénégalais diko dundu manam lepp limi wax wala mu koy def Sénégalais mom la gis ñukoy dundu mom mi di wuyo ci Abdourahmane Touré nek jeune originaire bu Grand Yoff Patin ah moy ki nga xamni moy faral di gis ci chaîne YouTube bi muy waw xam nga Sénégal mom ñaaré artiste la rek bo xamni xeyna bu solé mum après bu paré parce que diguna béni wu bo xamni bu xol nako ci après bu paré da nek Abdourahmane comme ñu ko waxé mais bu fi bu suyé ki bi Patin la ci nek yakar no jur kenn ko ci ngañ wal diko ci wax dara parce que artiste mom dé solé bu artiste après diko solé lolou la gis hein sama gis bu mom mi di Abdourahmane Touré jeune originaire bu Grand Yoff bi ngagne ak sen gogu ñu koy ngagne ba taxna mom sax mu daal di tontu ne li muy jouer di affaire de menteur bi manam jëmele ko ci walu fenn mom neena da fay gis li nga xamne Sénégalais ñokoy dundu inventer ko benn yoon da fay tok ci le jotaay gis ñu koy dundu manam ci gattal daal Sénégalais la gis ñi fenn ah xam nga ñaari mom duma ci mëna Sénégal mais en tout cas ñaari artiste mom du muy suyé day fekk mu gis ko ci kay xeyde mom loolu ci Sénégal yi yene Sénégal yi bokk diko def et puis mu ñew diko suyé xeyna ñoo ñukoy def buñ ko sétane après ñoo mëna ñoo yew nekk ci leena xam nga mënu ñak sax nak fi bo amul métier mom am temps lool ci garam place bo togué fa bo lu sa yoon nekk wa lool am na moy ñu ci bureau yi ko ci bureau yi ñen nga xam day nekk ci bureau yi wax na parce que nonu yëpp day am mais tam en tout cas comme dal man dal limako jappé comme artiste la après bi sumbi bu artiste mom yakarna bu dé mom muy suyé loolu jëru kenn ko ci ngañ sama gis nak la wax am Sénégal ñaar da ngay waxé ni ñu yëngal ci tagu yengal ko dimul ko ne to la gis dama batay ñu wëyel ci Galsen 221 ki di l'ancien footballeur Sénégal di El Hadji Ousseynou Diouf mom mi nga xamne neena mom dal da ci détul ben yoon di daali nekk ci lolu nga xamne modi football bi waye dafa daali dafa jël benen décision jël benen yoon muy dugg ci walu politique gi politique El Hadji Diouf ak politique waaw xam nga Sénégal mom mo wax la len muy kani mo xam animateur bi mo xam journaliste bi amna droit politique parce que dafa bok ci ñun suñu rew ak ñu doxé bu fekké mo amna gis bop na dem def ko rek xam nga Sénégal yi mom ñaari mom bu fekké ni amna ci yow yaakar dana la sanni seen carte mu ci yow yaakar dana ko sanni amna droit pour mo amna droit da def am bërem gis bol football dem wa mom dafa juk pour dugg ci walu politique gi pour jappalé li nga xamné mo di jeune sénégalais yi way jappalé émergence amna fa l'émergence de la voix yalla ko yalla defal jam l'émergence li Sénégal tan ko yalla defal jam man nga do bi politique sax ma lay japp bu defé nga ñëw sum kan di fa tour yeenu campagne wa day baxuma dawal auto yu bax ay tan nga politique nak yagatul dara man nga def ni mom en tout cas dal gis na ni amna ci droit bu ko nexé def ko parce que do mu rew
batay galsen mi ngi def ci Amina Poté retour ci TFM lañu waxa après longue absence waye mom mi di Amina Poté dafa ñëwaat à de la show mère mune un reprise bien chaud dans la mesure où après c'est compliment à la famille de Ndour bi mu ñëwé nak mom dafa doon gëreum li nga xamné modi famille Ndour parce que néna bi mo nekké ci formation de taille ñom ñoo nekk li nga xamné ñoko jappalé en instant plantaire xam nga nit ku nekk tal défar nga mëna sang kay défar nga mëna gëreum kon so normal mom mu waxé nonu et puis tam ci kër gogou la nekk yakana kër bofu nekké la nga wara xol lu koy rafetal du jëmëne kër kan nga nekk ci et puis ñaan ko yalla du ci mibé ci borom dafa ko non la sax xam nga ñun ñi xam nga directeur nekku lu xeyna du yene directeur yi nga xamni wala gis mako bokk directeur bo xamni xeyna employé mi comme bo xolé ñun ci directeur du gay wala dara mais dafa doon comme ñun ay morom déssa kon ñun bu nekk ci dara mu japp ci do no wara taxaw wax ko sant ko comme ko nak mom directeur moko def et puis lolu normal mu def ko sax parce que directeur du deug directeur am na la def ko Elle a dit, mais elle a dit, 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 elle modi a 250 000 francs te amuñu sax ben problème ñom ñaar way amane na salaire bobu nak mom diko gis soxna ci du gis ay jabotu du gis da koy samba ala ca mbedd ma wala goor goor gu am te nang wo defal sa jabar ak sa goor gu am te nang wo defal ah koku dama japp di du goor gu bax pour man dama gis quoi parce que yakana jabot boko amé war ngay mëna fexé ba li ñu defal muy ci côté bu ne même sa salaire tax ajuul pour man ajuul sa jabar diko xam wala sa yaay wala sa doom wala fi mais en tout cas ci xéer ci ba nga xam ni sa jabar duñ soxla yaay ñu koy jox pour man nak na ko defal du defal sa jabar mu japp na ni goor goor mom du du safam dara pour man parce que jabar amu lu jabar ci jabar dafa ko ni fexé japp le jabar di fexé ñu japp le jabar di te yeuram soxna yi yeuram soxna yi japp le jabar ya nga cassé droit ah dama di soxna rek te yeuram borom keul Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis kon mi ngok mu nekkon li gëna fess ci walu politique ak walu people ci mo xam bawal mo xam fenen ak fenen ci rewmi soxna Ousmane Ndiaye wala sister Asta Madame Ndiaye nga baal ma rek na dang ko mi ma ko ko mi la gën nak waaw sister Asta Madame Ndiaye jagn na bu deggal lolu ay way mo bëgg jigen bi jogé deggal na li boy jaay li mo fi gënon fess ci actualité people la di len jox dig dajé weekend prochain inshallah di len jaajeufal di jaajeufal suñu cameraman mor ak équipeum bala nga dem bëgg na nga wax ma ko la sama sa yëru baax tay wa baax yaay ko tiex na ma jël fi baax yaay ko ti ku nekk baax yaay ko tiex wa ni fi ci bindu légui dag may bolé man ndam création mo solo ci Mathieu Kass légui dag may bolé baax yaay ko tiex ma bolé la ndam création non lay def accio ñu def jokk ma jokk wa baax yaay ko tiex ñom ñoo ngi non nak sa journée suivi la nga xamné modi émission bi ñu top ci YouTube diñu sétan actualité people tay nak ñoo daan ñuy génné fi ci super son hein c'est numéro téléphone bi 77 071 46 36 ku ci bëgg ci tenue bu yañ bi ma sha Allah da ngay daal dem ci ñoom daal lay defal ba nga baax déggal lolu ndam création mom itam bu ngeen bëgg ci xéetu baax baax ba ngeen ko fekk ci marché occas wala ngeen wo ko ci 76 133 80 78 76 133 80 78 sama gaay kon mi ngok jangin jëf yeen itam ci baye xel gi ba semaine prochaine inshallah allez